jërëjëf shukran jazilan ya Cheikh Fahmi jërëjëf mbokk yi ñuy jàkkaarloog ñun ci teewaay bi ak ñi jàkkaarloog ñun ci te teewuñ ci seen i jëm waaye ñu ngi teew ak seen i xel ak seen i ruux jaar ci xarala gi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel ci bés bu mag bi ñu dégg man muy bés Magal Touba may wax rek ne màggal gi bi mu jubsee ak nii mu demee rek laaj na ay leeral ndax nun dañuy dund ci jamono boo xam ni li ñu wax léegi ci arab lay wax ci wolof ni dañuy dund ci jamono boo xam ni dafa laajatul kenn beru ak sa yëf rek daal ni maa ko moom yoon kenn ñëw ci loolu kenn sañu ko fi mu toll nii ngir jamono bi ñu toll dañuy toll jamono mondialisation kon faaw rek ñu jéem a xamle liñ nekk pour nit ñi xam ko ndax xelum nit moom nit ci boppam moo baaxoo di bëgg xam-xam bëgg a xam-xam boobu nag benn mu jëlee ko fu wóor mbaa bu ko jëlee fu wóor ay lépp li ñuy andi jox ko mu jàppe ko xam-xam téye ko jàppe na xam-xam la loolu moo tax te li may wax toujours nag mooy nit ki moo mën a téyel mbiram boppam waaye kenn du ñëw di ko téyel kenn du jóge fenn du ñëw di téyel sa mbir kon buñ bëggee nit ñi xam nu nun noo leen di xamal ñooy ñan fokk ñu xamle ko bu ñu bëggee ñu xam kan mooy Serigne Touba mi ñu topp fokk ñu xamal leen ko daañu leen ko xamal ci ay wax xamal leen ko ci ay melokaan waaw jamono bu ne damay wax ne njàngale Serigne Touba nag li ci gën mooy di ko wane ci ay melokaan ay jikko yoo xam ne dana tax nit ñi am ci xemeteef loolu mooy li wér tey day def ñaare buñ ñu séenee rek ñu yëngu di dem ak a ñëw di dugg ak a génn di dajal suñuy addiya di ko joxe boo ab sëriñ ñëwee ñu war maa ko war ma ci war te xamuñ ci noonu dara mën naa am sax ñu jàppee ne nit yi bidaa mbaa ñu jàppee ne dañoo sos diine ji bokkut ak diine islam mbaa ñu dëkkal nu fu ñu dëkkut daal loolu moo waral nag te loolu ñi doon wut dëgg saa buñ jàppee ne nun duñ nit dëgg dañuy daw dëgg googu te boobaa noo leen ko xañ moo tax dëgg gi Sëriñ Tuubaa doon jàngale daan ko dund ba nun ñu am ci yëg-yëg ba di ko dund fokk ñu xam mooy lan pour leeral ko la ci jëkk ne kon mooy ñu jàngat Serigne Touba ci boppam ñu jàngat ko xam mooy kan ak lan la doon jàngale ak fan la jëme woon murid yi bu ñu ko jàngatee ba noppi nag ba jëfe ko doon ko jéem a jàllale ci nit ñi pour njariñ di mën a gën a yaatu jamono bi ñu toll nag day jamonoy xam-xam di jamonoy xel di jamono boo xam ne it nit ñi dañuy exposé seen civilisation di ko wane bu ko defee yoonu murid noonu rek la war a demee dañ koy teg rek ci taabal ji wane ko ba mu leer ñu jëfe ko ba mu leer ku bëgg jël ku bëggul bàyyi duñ ci forcé kenn waaye noonu la war a demee nag moo tax ma defoon gëstu boo xam ne maa ngi ko tegoon ci ginnaaw bu ma leeralee ci njëlbeen gi Serigne Touba nan lañ ko mën a jàppee ci biir nit yàlla yi doog a jàll nag ci leeral dëgg-dëgg yi ay jaar-jaara moom ci jëmmi boppam ñaareelu tomb bi ma leeral ci ñam jëkk yar nan la leen yare woon ma leeral ci tomb ñaareel bi ñam jëkk yar ak lan mooy ak murid sax ci boppam rek leeral naa ko ci bu jàllee nag mu ñëw andi xaside yi nga xamante ni léegi luñ xam la ci yoonu murid di ko jàng di ci jariñu ñu xam lan mooy xaside dëgg-dëgg di daal tomb yi ci laa tënkoon waxtaan di ñaan suñu borom nag mu defal na ci tawfeex rek waaw man ni léegi dafa am benn sëriñ bu ñuy wax Saïd Hawa dafa wax ne martaba mi topp ci martaba nubuwa bu nubuwa jàllee martaba ma ci topp mooy siddiq ni ko alxuraan waxee ni ulaika alladina anhama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wasaalihin mu ni kon martaba siddiq bu yonente yi jàllee ñoo ci topp waaye nag dafa am lu ñuy wax rabbaani yi kunu rabbaani yéena suñu borom jàngale fi ci alxuraan moo wax ni martaba moom nag moom ak siddiqa la day dajale day boole martaba siddiq ba noppi dolli ci leneen loo xam ni ak ndolleen lay teg ndax siddiq bi mën naa am mooy koo xam dafa dëggal lépp luy yonent bi wax dëggu moom ci jëm boppam diggante ak yàlla dëggu diggante ak yonent bi dëggu diggante ak nit ñi kooku la ñuy wax siddiq kii nag muy rabbaan yi da cee boole moom di ko jàngale di ko xamle di labiré nit ñi di àtte li yàlla digle la muy bañ mu koy li yàlla digle mu koy digle la muy bañ mu koy tere
nga xam daal martaba boobu daal mooy martaba ki doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wér-wér ci zahir ak ci baat nga xam ne la ko yonent bi rawee lépp mooy jagleeg ni ab yonent la dama du yonent ak geneen jagle boo xam ne dañu ko jagleel ab yonent waaye lu dul loolu rek daanaka benn lay doon moom. man nag bu fekkee ne léegi nit bu ñu koy xam dañ koy xamee ci ay melokaanam ak i jikkoom ak i jëfam kon mën nañu Sëriñ Tuubaa rabbaani yu la rabbaani yu bu Alxuraan di wax koonu rabbaani yéena kon rabbaani yu dañ ko mën a tuddee ndax jamono joo xam ni buñ ko doon leeral muy Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moom mu daan bind huwa Cheikh Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullah Ahmad la tudd doomi Muhammad Maamoor Anta Sali lañ jublu Habibullah mooy maam Balla mi ñuy wax ci wolof maam Balla ñu daan ko xamee ci xadimu rasul ji it daf koo dund dootu koo tuddee bopp moo tax daanaka nit ñi daan def buy xamle boppam naan mën a diw doomi diw moom déedéet waxul loolu moom Abdullahi la tuddee boppam di xadimu rasul nga xam ne ku koy xam rek loolu nga koy xamee waaye pour wane rek ni nit ki la muy jëf moo ëpp solo ñu xamee ko ci leneen lu mën a doon bu ñu la xamee ci diw doomi diw moom mu ne déet man maay jaamu bi yàlla bii di liggéey yonent bi ba ñëpp xam ko bu ñu nee xadimu rasul xel yëpp dem ci moom muy ganee àdduna ci atum 1270 ci gàddaay 1270 ci gàddaay yi tolloog 1853 muy jëmm ju teel a mokkal alxuraan teel a jàng xam-xam yëpp alxuraan ak xam-xam nag lu ci ëpp mi ngi ko jàngee ci way juru boppam muy Maam Mor Anta Sali doog a tuxu jàngee ci yeneen borom xam-xam yu bokkut ba jëkk muy feeñal dara mbaa ñu di ko xam dafa mujj raw ñëpp ci fànni xam-xam yi ñu xamoon jamono yooyu mu fi nekk di jàng ci Maam Mor Anta Sali te Maam Mor daan ko booleeg ay donga ñuy jàng si ci moom daa mujj sax donga yi di ko tànnal seen jëmmi bopp di jàng ci moom ngir leeru njàngale mi ak xam-xam bu tegu bi ci aw yoon kon loolu balaa daraa xew rek bi Sëriñ Tuubaa daa tan doon ku ñuy xam rek yoon wi ñu xam ci woo xamante ni ku ci jaar rek war a mën a jiite mbooloo mi léegi di ci jaaroon muy jàng na alxuraan bu mokkal ko teel ko mokkal jàng xam-xam teel a qualifié ci xam-xam ba mujj nit ñi di ko tànnal seen bopp ci di jàngee ci moom mu doon ko suñu borom may ci gaaw a dégg mbir nii amuk dégg te mën a mokkal mën a fàtte bañ a fàtte dara moo tax sëñ Basiru di wax ni day wax ci mën a jàppuk sëñ bi ak mën a mokkal di wax ni mës sa ànd ak kenn jàng ab téere te du lañ cey dégg na ko ba wëlbati di ko dégtal kam doon jàngal loolu la ko yàlla suñu borom defaloon buy mbooloo buy kenn nag mu ni nag léegi maanaam ak mën a jàppam xel mu mën a téyam loolu moom li mu ci wax mooy dara lu mas a xew cib jotaay te mbooloo fekke ko mën naa am sax ñoo ko fekke woon fàtte ko ba duñ ci fàtte dara duñ ci fàttali ko dara sëñ bi bu koy fàttaliku du ci bàyyi dara nañ ko jëfe woon na mu ko fekkoon la koy nettalee ku jeex tàkk moo xam ne kon loolu ni mën a xel mi di mën a jàpp xar na baax ba tey loolu lépp dañ ciy dégg rek ni Sëriñ Tuubaa day jëmm ju ñu war a topp ci lu dul rek ñu jekki-jekki rek naan daa amag wilaay mbaa daa def li mbaa def la mbaa seexal na kenn njëkk muy seexal kenn rek dafa doon koo xam ne ku ko topp jàll ndax ci yoon la jaaroon mu doon jëmm joo xam ni depuis ak ndawam dafa jeexoon tàkk ci bëgg yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xër lool ci topp sunu si yonente bi doon ko am ragal yàlla doon ko sàmmonte gi maa ngi koy nettali bokk démb yaakaar naa wala démb di nettali sàmmonte gi sëñ Mat Lamin da ci nettali benn nettali bu yéeme ni ndax dafa wax ne sëriñ bee ko nettali ni ko Haarut dañ ko daawul jàng ci daara ji di wax ni moom moo ko jëkk tàmbali jàng ci Maam Mor Anta Sali daal di dama ko tàmbali tuuti it mu wéradi moom Maam Mor nee na Haarut bi ma àbbu ci daara ji kenn ci waa daara ji moom ko abal ma di ko jàng waaye ma gis ci turu ku ñuy wax Njuga Anta Kumbalo dëkk Louga nee na loolu ma laaj ki ma ko jox ne ko foo jëlee téere nee na mu ne ma sëriñ bii ñu ci bind rawutam moo ko bindoon waaye dafa am benn taalib boo xam ni moom la ko bindaloon joxoon ko taalib boobu ma ko joxoon nag toolam moo doon waaj a booy mu xam leen ni képp ku ma bàyyil sama tool bi dinaa la neexal téere bi ma bàyyil ko mu neexale ma ko sëriñ bi wax sëñ Mat Lamin ni ko bi ma ko koy laaj nag li ma jubloon lépp mooy bañ a jëfandikoo benn téere bu am lënt xamul fu téere bi jógee ke bëgg koo jànge waaw façon loolu la ñuy tuddee sàmmonte waaw
mu dolli ci beneen nettali bu mu nettaliwaat moom sëñ Lamin ne léegi ay jamono sëñ bi moo ko nett ni ko ay jamono Mamour Anta Sall maa yónni ci barab way juróom ni ko boo dëppee nga fekk ma sa kër bàyyi diw faal ca Pire nee na bi ma dëppee ma fekk ko fa dajanteeg Lat Joor ñëw fa ñu rey ay gàtt rey ay nag di togg fu ne ñu taal fi daal ay cin di togg ndawal ma sëñ bi ni ko waxuma la may mos ci ndawal gi waaye xet gi yëpp bëgguma mu xeeñ ma xet gi rek bëgguma mu xeeñ ma nee na ma jox ko li ma ko jox dem ba ca tool yi ma toog ci benn tool ni kii si ndaw fekk ma fa ne ma ñëwal wuyu bàyyi xaadi ma jaxate bi ma ñëwee wuyu si ko néeg bi ñu ko daloon mu damm ci permis ab bant sànni ma ko ni ma sotal ma ak xalima foofu nee na sama àddina ngi bëgg a tukki ndax permis yi mu dammee bant bi xam naa ne mu permis ba tax mu ci damm bant bi sëñu ko ndax joxuñu ko ci ndigal ma itam xalaatuma sot bant xalima gi ci bant bi mu ma jox moo tax ma wax ak ciy teggin te sëñ ma ko waxee ngir kilifa la ci man ma wax ki ma dandoo ne ko bu fekkee yooyu àll bi dina mën a am bant yi ñu mën a sotti xalima nee na moom xaar yi mu dégg li ma jublu wax mun waaw noonu de baax na moom mooñ ne ma wax noonu mu baax waaw loolu rek ak sàmmonte la goo xam ni gu xar baax la sàmmonte googu yemale ko rek ci digganteem ak nit ñi de waaye da daan sàmmonte digganteem ak boromam ci sëñ Bachir day wax ne waxtu julli bu jot du ci liggéeyloo kenn ndax day mel ni loolu àq yàlla la bi mu jotee rek li fekk joxe ko yàlla xam ne bul ko jox dara loolu ci liggéeyloo dara wax ne bu dee weeru koor lam ci seetlu mooy du ci liggéeyloo kenn ku wóorut loolu mooy sàmmonte ba cër bi yàlla du soxla dara cër bi yàlla dégg nga mu doonoon jëmm joo xam ni ba tey moom Sëriñ Tuubaa ku daan dund bu ñagas la doon kuy toroxlu ndax lu ci ëpp toog ci kaw ginnaaw bi lañ ko xam waaye moom jëm boppam ci suuf la daan toog ci suuf la daan toog moom Sëriñ Tuubaa léegi jàkka ji sax dawuñ fi lal dara léegi gën a yéeme sax loolu ñu bari xamuñ fi mu toll nii jàkka ji fa mu daan taxaw ni kenn du fa lal dara suuf si day taxaw suuf si lay taxaw dëddu àdduna ak di bàyyi xel àdduna ba àgg ci mujjam moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Bachir dafa am benn murit boo xam ne dafa defar lu mel ni junjeer indil ko mu mos ci mu defaraat ko mu mos ci ñetteelu yoon ba sëñ bi ni damay bañ sama bakkan di ko tàmm te àdduna wër te nee na bi muy wax loolu de bu bëggoon ay bërigo yu junjeer par bis dana ko am waaye jamono bu ne muy amuk dëddu àddunaam ak di bàyyi xel àdduna rek doon ko dëggu doon ko wóor ku dëggu direct ni doon ko am dignité ci boppam doon ko am teraanga muñ nag ab yi ma kaay dafa daan muñ ko ab muñaa ko loolu sëñ bi waaw bokk na ci muñ gi sëñ Madi Lamin net li raw na dem ni jamono bi ñu ko yóbboo ci géej gi dañ ko dalal ci benn néeg bu yaatu boo xam ne ay militaire la fi nekkal ñuy tox di naan di def lu bon lu ne waaye sëñ bi na mu ko doon muñe mooy dafa xam ne nit ku ne suñu borom boole na ko ak ñaari malaayka yoo xam ñu ngi koy gardé te ñaari malaayka yooyu lépp lu may naqari ci ñii rek ñu ngi leen naqar te ñu ngi koy muñ kon war naa ko mën a muñ dëkk naa ki militaire ñuy naan sàngara di tox di def lu bon yépp ni mu muñ ko ngir ni maa ñaari nit ku ne yàlla boole na ko ñaari malaayka façon ngëm ko dëggu googu ak pas-pas boobu ak muñ ko toll noonu ginnaaw malaayka yaa ngi koy muñ rek war naa ko mën a muñ nga xam day mel ni naqari ko waaye mu doon jëmm ju sawar nag Sëriñ Tuubaa ku sawar la woon daanaka mën ko topp nii di waaxu di daw sax moom muy waaxu da ko dab dafa doon ku sawar activité bu tëppale ci nekk jamono bu ne mi ngi ci ay activité yu tëppale dawul dallu la nag ak dalloom te liñ ci xamoon ni ko sëñ Basiru waxe mooy ginnaaw gee mën naa sóonu di waxtaan yii saa mu ni gay yi nii tuuti rek daal di continuer di waxtaan te buñ demee ba guddi gi xaw a sori tuuti rek dinaan ñokki jóg jeexal na léegi di wër di taxaw fii tarifa alxuraan kabar julli fii ñaar raka bindkat yaa ngi fee mu fekk leen fa yi saa muy defar ay mbaar ci guddi gi ay mbaar yoo xam ne dañ koy samp defar ko boo liggéey mën nañu ko samp defar lii yemal ba nit ñi ko encadré sax ci activité yi tamit yooyu ci lañu nekk sëñ Bassirou di wax ne ba ci xale yi mu daan jël sax ñu koy bëkk ni ci biir kër gi ñaari weer képp ku ko am ci kër gi boo ko gis danga ko yërëm ndax lekk ak naan na lu ci def dara waaw ñaari weer képp koo gis danga ko yërëm ci kam jël ci biir kër ga mu nekk fa di dafa dund ak moom nii doon bëkk ni biir kooku ñaari weer boo ko gis danga ko yërëm ngir day jeex tàkk waaw loolu moo lay woon ak dëddum àdduna ak ni mu daan dund bu ñagas boobu moom sëñ bi dawul wax luy nuru ay neen daw ko def ba ci jàmmante bi sax bu guddee mu dagg ko ngir day bañ a wax lu jëmul fenn ba muy sànk ay dundam ci sa
waaye bu dee ak tab nag ab yéemukaay la ci am dafa tabe loolu doon ko jëmm ju tabe joo xam ne lépp lu mu am rek mën naa dem parce que yàlla lay xool ba tax na adduna day wafte woon tooy lu mu am rek daf koy jox ba ci sax loolu woykat bi wax ni yalxaa jumuahumu bi bishrin saadiqin fa ka annama tuxti ma ataha mbooloo mi ñu laaj si buy dajeeg ñoom mbégte mu dëggu lay dajeeg ñoom ba mu mel ni sax moom ñoom ñoo koy jox li mu leen jox moom mi leen war a jox bokkut ak kuy jox nit di ko caractère baa nga jox ko di ko mere baa nga jox moom bu ko leen di jox ne am na mbégte mu ci àndal moo xam ne day mel ni moom liñ koy jox moom ñoom ñoo koy jox sëñ bi si wax ne déedéet sax day mel ni sax kay ni mu daan ubbi kule ki koy laaj àggul ci ki ko koy jox ndax ki koy jox day sàkku ngërëm yàlla ci moom joxe bi def ci sàkku joxe bi mu joxe ci lay sàkku ngërëm yàlla moo tax loolu la gën a respecté sax si ki koy jox ka koy jox na muy ubbi kule ki koy laaj sax du ko ubbi kule ki ko koy jox ne mu doon jëmm joo xam ne intérêt public bi la gën a jiital toujours ci intérêt bopp mbaa intérêt njabootam jamono bu ne rek luy jariñ jullit yëpp ci lay yëngut waaye bu dee njëriñ jëm ci boppam képp sax loolu lay teg ci gannaaw adduna it daw ko jublu si ba tax mu bég ci mbaa adduna woon koy naaw ba tax mu jaaxle ci mbaa mu mer ci déet loolu lépp loolu am jamono bu ne rek day mel ni lim jàpp ci xelam mooy li woykat bi wax ni nit ki daal ak dollikoom ci àdduna ak dollikoom ci àdduna lu dul aw yiw na xam ne pertement la loo dolliku ci àdduna lu dul baax jàppal na nga perte sëñ foofu la daan ko loo dolliku ci àdduna lu dul lu baax jàppal ne pertement la loolu mooy ziyaadatul mar'i fi dunyaahu nuqsaanu sag dolliku ci àdduna ak wàññiku lay tekki boo rib xooxoo xayra mahdil xayri xusraanu loo bénéfice ci àdduna lu dul yiw aw yiw lu dul lu baax it daa jàpp ne loolu da nga perte lee sëñ bi foofu la nekkoon mu doon jëmm ju lewet ku muy bëgg da lay bëgg ngir yàlla di bañ ngir jëm yàlla waaw bëgg ngir ndax day mel ni li mu digle ci téere njàng daf ko meloon moom jëm sëñ Tuubaa ndax day wax ni léegi waa ahbibil mu'mina lil iman jullit na nga ko bëgg rek ngirum jullitam wal tubghidil kaafira lil kufraan yéefar bi na nga koy bañ ngir kéefaram walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali sul kifaaya donte kii dafa ñëw di la tooñ kii di la andil alal sax moom yéefar bi teew na nga bëgg kee ngir jëm yàlla kii nga bañ ngir kéefar gi lu jafe la nag mu doon ku daan jéggal tooñkat yi di leen defal sax lu rafet dara ay métit du dox digganteem ak dara ci ay jaamu yàlla mel ni julli mbooloo da cee wayoon ba nga xam ne buy taw ak buy sedd ak buy léew ak buy tàng comme ni ko sëñ Moussa waxee lu taw ak lu liw rek du tax mu ñàkk julli ci jàkk ja loolu moo doonoon mbirum sëriñ bi radiyallahu anhu waaye mu doon ku wér koo xam ne ba ci nooni boppam sax tubaab yi sax am na tubaab bu ñu fa tegoon foofu ci njaareem muy tukki njabootu boppam sëñ bee ko ci doy sëñ bee ko ci doy ñoom sax dañ ko wóolu ni xam ne kii ko wér la ba am na ay jamono yooyu ñu nekk njaareem kenn ci mbokk yi am jafe-jafe ak tubaab bi fi nekkoon mbokk yëpp takkatoo jàppale seen mbokk moom pour bu ñu demee tribunal ñu mën a yaay tubaab ba mujj ni leen jëmmi sëñ tubaab ci boppam lépp lu mu ci wax daa ko wax même bu ne maa tooñ dinaa gën maa tooñ kon nañ ko wax moom wóolu na ko dal bañ ko laajee bañ waxee sëñ bi ni leen du ma seere lu ma xamul ginnaaw xam nga du ko seer waaye yàlla dogal biñ demee ba mbokk ma tubaab bi yaay ko bañ dem ci gouverneur ba yëf yi àgg ci gouverneur bi nekkoon Dakar kooku dañ ne dëgg la kii moom moo tooñ waaye nag dafa jege sëñ bi ci mbokk te ni mu ko jegee day mel ne bu ñu ko laalee sëñ bi mën naa tuuti sëñ bi te sëñ bi nag état France rusati nañ mukk di yëkkati si disug jaam ngir dara ngir fi ñu jaar ak moom dara du ci dëgg daal rusati nañ di ko merloo ci dara léegi moo la ko nañ ko bàyyi nga xam noonu lépp far woyof rek kon moom ak wéram da ko wéroon ba ab noonam sax xam ko jamono bu ne mu doon ko set ci yaram boppam set ci yére yi muy sol set ci yére yi muy sol set ci béréb bi muy toog booleeg nag laabu xol gi setu xol gi nga xamante ni jàppalu kenn dara yéen la booleen mos nañ bi mu bokkoon ci ay jikkoom it lu muy teg mbaa mu di ko yëkkati bismillah da koy tudd da koy teg ci tur yàlla mbaa mu di ko ci yëkkati ba ci sax boo ñëwoon di teg dara néew bismillah dinaa teggil nga tegg mu la tegaat ko te ne bismillah nga ne bismillah dootu ko teg waaw waaye fokk rek lu ma doon da koy teg ci tur yàlla di ko teggee ci tur yàlla moo tax sëriñ Bachir wax ni sëñ bi wax na ko benn bis ni ko sama kër gi li mu yaatu ak li bagage yi bari lu ci ne rek ma ngay sàbbaal yàlla
te bokkut ak sax sabbal gi suñu borom wax ni lu ne day tudd yàlla waaye moom tudd yàlla ba mu ko tegee mooy tax tudd loola day sabbal yàlla fu mu toll bagage yëpp tudd dañuy tudd yàlla moo tax sëñ Basiir wax ne benn bés teewe naa ab jotaay ñu andil ko aw ñam boo xam ni ka ko defar jaxasu wuute sëñ ba xam ni mu baaxoo defee lépp nga naan nga xam ne wax bismillah nga war a wax nga xam lu leerul noonu rek du ko jëfandikoo nee na mu wax waaj ni ko yow doo dañ rek di ma andil lu mel nii xanaa xamoo ne lépp luñ tuddul tur yàlla moo ko meddi ñoo am ci man ne ko bépp ñam boo xam ne ka ko doon togg néewul bismillah ba mu koy tàmbali moo ko meddi ñoo ci man xalaatuma ko jëfandikoo loolu sëñ bi wax kooku kon léegi benn rëcc-rëcc mbaa benn tooñ mosuñ koo xam mu tooñ ko kenn ba ci woy juróom bu góor bu jigéen sax mosuñu tooñ li nit ñi def sa jàpp ne sama bàyyi la rek mbaa sama yàlla déet moom melutoon noonu mu mel ni ñàkk a tooñ googu sax bind na ko ci ab bataaxel di leeral boppam mooy kan ndax sëñ bi dafa wax ne maa ngi bind bataaxel bi jëmee ko ci képp koo xam ne xamut mbirum ki bind araf yi ki xamut sama mbir ku ne rek lettre bi yaa ko moom maa ngi lay nuyu bu yaayoo ci yow daal di wax ne ki bind araf yi de mësula tooñ yàlla tabaaraka wa taala mësula tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee xel ak léegi Mustafa lu ñaaw jëmee ko ci kenn ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mu ne dafa bëgg a yee képp ku ma li ma bëgg nag mooy yee képp ku xamul sama mbir mooy ku xamul sama mbir da nga xam ne yàlla mooy sama borom yonente bi mooy sama yonent alquran mooy sama tegtal kaaba gi it mooy sama xibla li daal mooy li nga xamante ni ku ma xamul ko ne nga xam ci li laa nekk léegi leer na allahu rabbi wa nabiyu muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyi wa rasuli wal quranu dalili wal kaabatu qiblati mu ne ku ma xamul ko ne daal na nga xam ne di ci laa nekk loolu kon ak leer la boo xamante ni sëñ bi daf ko def mosuñoo xam it mosuñoo nattali ci moom ci dëpp muy doon ko ne xuloo bu ma sa xuloo kenn mbaa bañante gi dox diggante bi kenn mos sax loolu lépp nii mooy ni ko nit ki lu muy dénk suñu borom lu muy dénk nii rek am na nu mu koy waajale bu mate ko ba mate ko sëkk lam daan def daal mooy day nekk ci lu am njariñ mbaa mu weddi jaamu yàlla waaye nit ñoom amutoo ñoom relation bañante kontaante xuloo xeex bi déedéet amul werante amul jël ko benn daal ñu mën a jëflante ci nu mu la gën a rafete bu ñu ko mën ma wéet mën di jaamu yàlla te génn ci loolu moo doon programme lépp yi mu bàyyi ko ci loxo yàlla ba dawul daanaka sax dawul sabablu dara nii sabablu lu koy jëriñ mbaa muy défendre boppam comme ni mu waxee ci lettre boobu day wax ni léegi sama tadbiir sama seetantal gépp bàyyi naa ko ci loxo yàlla xat bientu tadbiir yi bi tadbiiri kay lii wan xaqadal bayon bi tébi kalkal mooy sama seetantal gépp bàyyi naa ko ci loxo yàlla moom mooy seetantal dawul xëccal boppam njëriñ daw ko jëñal lor day wax ni lépp lu ma bëgg damaa nekk li ma sama borom bëgg li ma sama borom digal lu ma war a jëriñ mu xëccal ma ko lu war a lore mu jëñ ko waaye man jëñu ma xëccu moom dafa wax sax ne moom sëñ Bachir ne sëriñ bi ba ci sax nit ñi di ko bëgg lool di ko kopp lu nañu mën ko ci moom sax loolu sax daf ko daan seene sax ñu fab ko teg ko ci seen kaw loolu sax daf ko seene léegi nga xam ne dara ñuru ko ci loolu nag kon bokkut ak kuy def pexe pour nit ñi topp la bokkut ak koo xam nit ñi dañ lay topp si di la foog def si àll di leen ko jox nga di ko moytu ba nga xam ne day mel ni day seen sax nag ñu xam ko ci loolu lañ xamoon ci moom loolu nag léegi day doon loo xamante ni li ma tax xam la tax li nit ñi def nii ñëpp takk seen bagage wuute ko bëgg ko am moom ci xel mu jaral leen lu ne gën a leen seen jëm boobu loolu jikko yu nekk ci moom moo tax suñu borom def waaye yàlla bu dul loolu yàlla foofu jaamam yi foofu leen di leen may kenn léegi dafa am nu mel ba tax suñu borom doyloo ko ba tax mu at ko dénk jaam yi bu ko fee nag boobaa nag dénkaanu yàlla lay doon ndax xol yëpp ñooy wëlbati ko rek jëm ci moom jikko yooyu kon moo waral moo nit ñëpp di kër doole jëm si ci moom mel ni ay lëppaalëpp yi jëm ci ab taal bi mu xamee nag ni lii te da leen a daw ba sonn bi mu xamee ni lii nag suñu borom moo ko dogal ci moom yàlla moo dogal ci moom lii nit ñi jëm si moom mu doog a taxaw fas yéene leen wan lu leen di jariñ waaye nag jamono bu ne la mu leen di wan seen njariñu bopp lay doon waaye du doon benn interview ci moom loolu lu ñu xam ne ci moom moo tax sëñ Daaru Asan ci kanam tuuti naa ko leer sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Basiru nee na sëñ Daaru Asan dafa wax benn doomam ni ko na ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax man sëñ Tuubaa bi ma jëbaloo ci moom tey musuma digal lu jëm ci moom lu jëm ci lu koy jariñ loolu moo ma sa digal rek ak jaamu yàlla ak sama njariñu bopp loolu tax na mën naa gàtt foofu
boo fee ñu bàyyi benn incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلقين لم يرزقني جانب النيران أو جانب العين في الوصال لم يرني دار نار الدنيا وارتسني الباقي بخير سنيا ملكني ما لم يكن عني وقال لي بقاه بالمن ملكني ما لم يكن